tey dañu ñëw si douleur au cou muy métit bi jàpp loos ban nañu koy jàmbat nag léeg-léeg mu nekk arthrose cervicale dafa nekk nag lu doy waar puisque ñi mu ëpp lu muy dal mooy ñi nga xam ni bu ñu toogee liggéey maanaam li ñuy wax la position de la tête dafay nekk en position avancée da ngay nekk position penchée mel ni ku xaw a jiital loos bi ñooñu lépp lu ñuy dal boo koy def bu yàggee rek mën na di jafe-jafe ndax xam nga bopp nit dinañ peser ba 3,5 kilogrammes loos war ko supporter bu yàggee rek jafe-jafe mën naa am baax na nag loos ñu koy noppal leen saa yi di ko repos léegi boo liggéey ba pare nga tëdd tàlli ñareet noppalu dafay baax ñu la koy dàmpal nag dàmp bi nag da ngay allier le froid et le chaud da ngay dàmpe lu sedd boo paree teg si lu tàng kooku danay soulager douleur yi te moytu nag naan soxna si bësal ma moom wóorul waaw aw loos moom dox ko moom bu ñu koy bës bu yàggee rek yax mën naa déplacé wu surtout bu dee xale bu jigéen bu mën boppam ñuy sóoraale loolu nag bësal ma moom wóorul nañ la ko dàmpal daal dàmp bu yem di appuyer ndànk kon lu sedd la ñuy maasee teg si lu tàng loolu baax na trop fexe nag booy toog jub boo mënee am lu mel ni serviette nga deg ko si fii le bas du dos su ko defee mu mën a tax sa colonne vertébrale jub dana baax sooy liir wala ngay def dara it fexeel ba li ngay liir nekk sa hauteur u bët wala bu dee télé ngay seetaan li ngay seetaan nekk sa hauteur u bët loolu dafa am solo ne tax sëgg bi du bari ndax sëgg moom bu yàggee rek loos toqi kon loolu mat nay xam di éviter di yëkkati lu diis brusquement dafa am na ñu yëkkatee boo yëkkati da ngay fexe plier les genoux dos bi ñu jub nga yëkkati li nga yëkkati diggante ñaari tànk nga yëkkatee mais yor loos rek yëkkati wóorul loolu nañ indi jafe-jafe yenn lu diis yi ñi yenn aussi nañ def attention ndax yenn bi na koy jur yenn lu diis moom jàppoo ko gën waaw am na liggéey yenn la mais nag nañuy sóoraale ni mën nañ am toujours problème mu loos boobu di metti ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax ngegenaay yi aussi ñu sóoraale ngegenaay yi ñuy tëdd na nekk ngegenaay bu nooy nga xam ne boo tegee sa bopp day dugg waaye ngegenaay boo xam ne day mel ne bal bu ñu ëff rek mu jëm kaw looy wóorul deg sa loos waaw tëdd di dëpp aussi baaxul tëdd di dëpp baaxul xam nga jinne moom mooy tëdd di dëpp moo tax ñun nit warul di tëdd ni jinne di tëdd kon booy tëdd wet ngay tëdde wala njaaxaanaay te am ngegenaay bu tàcc aussi boo xamante ni boo tegee bopp bi lay dugg ngegenaay day nooy am na nag ay exercice yu leen di digal souvent boo ko dee def yàlla mën a dem mu soulage affaire yi mooy di tourner gauche tourner droite dem vers l'arrière léeg-léeg nga mel ni kuy bës bopp bi fii di ko contrer da ngay bës di résister kooku aussi mouvement bu baax la yooyu boo ko dee faral def dafay soulager douleur loos woowu di metti kon exercice yooyu loolu am solo la tegtal bi ñu leen di jox nag ginnaaw yooyu ñu leen digal mooy reenu siddéem ak reenu fuuf ak siddéem le Gigifus mauritania ak le Securidaca longipediculata muy fuuf ñaari garab yooyu ngay wut bu ne juróomi reen nga baax ko ba mu ñor si litre ndox genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole soo koy def daal tey def massage boobu si kàttanu yàlla ak exercice ñu leen wax yàlla mën na la dimbali bu yàggee nga tàggoog jafe-jafe boobu. ñaari question lañ indi tey kii daal nee na tout chronique maanaam sëqat su tar daal moo ko jàpp waaw sëqat de defe naa liñ ci joxe moom bari na trop rawatina période bi mbas mi sonné nit ñi waaye mbas mi moom defe naa ne fi mu ne yàlla nga koy soril ñu ñaan mu sax ngeer karasol limon xobu ngeer xobu karasol ngay jaxase baxal ko ba mu ñor boo tibee soxla ba mu fees baxal si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añi boole kooku daal lu sëqat tartar am nañ yaakaar ne boo ko jëlee da nga am jàmm. ñaareelu question bi ñuy jeexale kii daal remontée gastrique moo ko sonal liquide buy yéeg daal di lakk fii moo ko sonal yi tegtali ñaar la benn bi mën nga wut
jinjeer nga dëbb ko nga bu loxo def ko jus si litre ndox segg ko di ko naan par genn wàll kaas di ko suure kudd lem boo ndekkee boo wàññee boo dem bu la neex sax mën nga ko jiital avant ngay lekk xaar 15 minutes soog a lekk danay tax lekk gi waroon a sonn si lekk gi du la sonal. ñaareel bi mooy reenu ngi gis ak reenu guy ak ngi gis bu nekk ñeenti reen nga baxal ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññee boo dem te moytu aussi wàññi lekk yu acide yeeg épices yi wàññi produits laitiers yi baaxul si estomac wàññi café loolu daal boo ko defee si kàttanu yàlla looy faj mën na gaaw ñu leen tàggu fii di leen jox rendez-vous si beneen jotaay jërëjëf